kaay jaay Dakar de lu ko mooy ma ñam jeexal ko termine yéene kaay ne ba muy jàkkaarloo ak attekat yi nekk ca conseil de la magistrature ga discipline ga moom Souleymane Teliko nee nañ ko ba nga defati ko dañ koo blâmé de dëgg la waaye nag lu tolloo fukki avocat ak ñaar ak fukki magistrat ak ñaar ñoo taxawoon nag di layal kon attekat boobee njiital UMS 24 heures yéene kaay ne gis nga conseil de discipline boobee waaw d'accordul benn yoon ci li Souleymane Teliko kon def lay sa ko yéene kaay ne dëgg la moo taxit laaj nañ ko ñaari waxtu yàlla laa la wax ay juróom-ñeenti waxtu yoo xam ne de waxal jox ma wax jox la wàllum plaidoirie waaw ngir daan nag njiital UMS gi lay di Souleymane Teliko ndaxte nag nee nañu fa mu waxee dafa warul waxee noppee ko war droit de réserve dëgg la Le Quotidien yéene kaay ne gis nga coowal Souleymane Teliko googe ate ba waaw ate bu diis la de bu miti lool waaye président wu UMS googe jàppale ne dañ koo dankaafu de ba mu defati ko dañ koo blâmé waaw atekat bi di Ousmane Kane daa rooceeku day lu tax raison personnelle la wax ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na fi mu nekk nii nag xam nañu kon li gën a leer ci ñaari milliards euro faux billet la ilaha illallah yoo xam ne nag ca Gibraltar la ko police bu Medina Guilé daal di kon jàppee wàllum faux billet ndayu mbi ligi day ndekete benn mbake bu siiw la laa la wax yaa jum wala maaju ma ne looloo am yéene kaa gi ne Serigne S Mbacke mi lé ma nga dëkk Gibraltar waaw bañ koy teg loxo day junni ci ay milliards lañ ko fekkee ci wàllum faux billet allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim la ilaha illallah ak ñaari commerçant yu siiw sax l'observateur ne du ñoom ñaar kese de déedéet Modou Mamoun Ndiaye Modou Mamoun Diop daa Mbacke mi lé Modou Touré Fat Seck ñu naan ko Fat Mbacke Serigne Saliou Mbacke mi lé xanaa xamoo leen ne di lug faux billet yii 1000 milliards yi waaw ñi ngi ko toggee kon ci benn mbaaru dëgg fii ci Touba ak Dubaï allahu akbar la ilaha illallah diggante Dubaï day ak Sénégal gi fële ca Touba la ñu ko tëggee de libération yi ne kaa ne trafic drogue international bi ab mineur boo xam ne xale bu ndaw fukki at ak ñeent dongalam day la ñu teg loxo akidul simaan critique yi ne kaa ne centre yi nga xam ne nag sëñ Modou Kara daf ne dañ fay jubalante kon ay gone akara sécurité yi nga xam ne kon gendarmerie la koo dajji waaw njiital diwaan day moom sëñ Modou Kara daal dinay sàkku nag ci taalibeem yi lée ñu ne teg nañ ne pat bu kenn wax ci coow lii nga xam ne kon ma nga ca loxol gendarmerie laa la wax Serigne Modou Kara Mbacké noo rëy ni ci Vox Populi nee na loo gis dafa am waxtoom na ñëpp ne teg Serigne Modou Kara Mbacké ne man mii di wax ak yéen damaa yàgg a bëgg a dugg ci biir kaso bi waaye ku tedd ki dafa bañ Serigne Touba ko dogalul Sud Quotidien ne gis nga organisation wu nag milice privé yi waaw dama ne lu njiit état bay njaak maître Assane Dioma Ndiaye day waaw nee na nguur gi ci boppam kon moo war a taxaw ngir taxawaay kon di comportement social bi lée ñëpp waacoo ak mbirum état de droit c'est-à-dire ñas bu rado nee na li ñu mënul comprendre kay moo ñu ne ci état de droit boo xam ni tey wàllum milice gi ni mu fii tasaaroo léegi ëpp na Sanguk Fati colonel de gendarmerie la à la retraite nee na fii kenn umpalewul li loi bi santaane budul dara sax di wàllum kaaraangeem yéene kaa gi ne homme politique yi de koo ci laaj mu ne pat ñëpp ne pat kenn nangu cee wax sursaane ñi nga xam ne dañoo am jàngoroy roño gi day hémodialysé yi waaw jàppal ne couverture maladie universelle bi tey daal lànk ndaare tëdd ca suuf ci joxe marché séddale ay kit la yu dialyse waaw bu pharmacie nationale d'approvisionnement moo ko naroon a def waaw semi ba daal lànk de mar day taali Le Soleil yéene kaay daal dañuy expliquer lan moo tax ba coronavirus ci la mbir ma yokk réew mi quotidien ak source aané am na ay doomu aadama yoo xam ne de ay faux test la ñu def kon ci aéroport international Blaise Diagne waaw jàpp nañ leen de gars yi daanu nañu évidence yéene kaay ne poste moom boo sàgganee ca daanu la jëm la poste waaw jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lay dund leen ëpp na Abdoulaye Bibi Baldé mi nga xam ne mooy directeur général poste day guddi gu bët setagul la ne ay jafe-jafe dëgg kon la waa ji nekk laa la wax poste kat internet bee koy bëgg a rey Vox Populi ne votu budget ministère environnement waaw Abdou Karim Sall day démbam ca gasel ye day orix ya kéwél ya dab na ko de parce que député Mame Diarra Fam waaw nee na ko monsieur le ministre expliquer doomu aadama yi nan nga jëlee kéwél yi ca Ranérou Gué di ko laaj indi ko fii ci Ndakaaru Njaajal Jóob boobee benn ñaar monsieur le ministre expliquer sénégalais yi lée kéwél yi noo ko lekkee parce que Sénégal nag mën da fàtte kéwél yoo yee di gasel orix ya parce que dafa seer Mamadou Lamine Diallo day ne ko monsieur le ministre yow balaa ngaa santaane sangu day fekk ngay raggu li ngay sant gone yi bëgg sa réew gi yaa ko war a njëkke nguur gi ci boppam kon moomul kéwél yii delloo ñu suñuy kéwél laa wax Abdou Karim Sall ministre day ne leen amul lenn lu jubadi wala lenn loo xam ne jaarul yoon man ma laala ca ci lu jëm ci wàllum kéwél yooyee laaste waaye député day waaw daal dina ñuy yekk lu mel ni xamee waa seen o dëgg la Vox Populi ne Serigne Mbaye Thiam waaw bañ ko daañu añalee day mu sonn lool Abdoulaye Wade la ci mbir ma Waré Sarr ne ko adada yow monsieur le ministre gis nga man nag Abdoulaye Wade mi lée mooy sama rab ku ko raay ma daanu barki yonent bi ñap ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr lii li sénégalais di xaar ci yow nekkul attaqué Abdoulaye Wade de déedéet waaye saafara la ñu bëgg ci ndox mi laa la wax waaye du Abdoulaye Wade facture ndox mi nga xam ne dafa seer ngeen wàññi ko laa la wax da ngeen jox sénégalais ndox mu sell lool te baax il faut faire toute la vérité pour que les sénégalais aient une eau incolore inodore et sans saveur barki yonent bi Waré Sarr wax lii waaw libération yéene kaay ne
en tout cas Dakar dem dikk day yan wa génn de maître Moussa Diop day gaañaa ngay enquête moom de mardi tali waaw parce que responsable cellule de passation des marchés ba day Pape Samba Thiam dàq nañ ko mardi tali maître Moussa Diop ka day attaqué gars yi Macky ak waa këram Idrissa Seck day waa këram ak waa kër Macky Sall yi lé léegi mburoog soow direct news de mais Idrissa Seck mi est-ce que ndeekul ab otage u Macky Sall kuñ ne rap la baax ak lu bon ci seen ànd gi nga xam ne mënta ne alliance contre nature la parce que Idrissa Seck mi lé bataaral gi nga xam ne kon moom la nekkee ca présidentielle yi 2019 bañ ko gagné ba léegi nii mujj gi mu ne say daw dugg ca biir Macky Sall ci koo xam ni xuloo waale illaa yow mi diinam la njiital parti réew mi day ab calculateur politique bu mag la sax muus gi mong ngi ne ci Idrissa Seck mi lé waaye fii Idrissa Seck nekk tey day mën na ko may xaalis su bare bare sax bu mu xeexee trésor de guerre waaye est-ce que maire Thiès yoon di Idrissa Seck mi est-ce que doorul boppam balu fetel ca bopp ar di taali baax na Idi daa bëgg a taxawaayu remplacer Macky Sall waaye lii nga xam ne Abdou lay xeeñ waa réew mi lañ cay ñàkk moo ëpp lañ cay gagné de waaw parce que est-ce que Macky Sall mi lay dana may Idrissa Seck lu mu mayul Mimi Touré lu mu mayul Amadou Ba lu mu mayul Aly Ngouille Ndiaye lu mu mayul Matar Cissé lu mu mayul Omar Youm est-ce que dana ko may Idrissa Seck li jaralaat yéene kaay pa dogoy fay bi ne ñi nga xam ne Abdoulaye Wade lañ gëm dee ba ca Karim waaw kaddu gi daal lenn la mooy Karim Wade mi na takk fitam wii ñeme xeex bi kat fii ci Sénégal la yóbbante galgal moom ubul lamb Karim Wade xeex bi fii la ci Sénégal na takk fitam yi doon góor te ñëw laaste tey le 1er décembre de mooy anniversaire u APR waaw président Macky Sall tey lay wax ak militant wu APR yi Macky dee day wax ak ñoom waaye nag ak lu anniversaire ba neex Macky ak waa këram buñ fàtte pétrole bi rek parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office gën ci mobilier de bureau mobilier de maison électroménager ak informatique manteliko ak la jëm ci kawam ni ki démb ci bi mu jàkkaarloo ki nga xam ni moo war a joyal atte jëmale ko ci moom lu toll ci fukki waxtu yoo xam ni président de l'union des magistrats du Sénégal jàkkaarloo na ko moom nekk itam président bu cour d'appel bu Thiès jàkkaarloo na ko ak jury bi nga xam ni xëy na ñoo ko woon a atte ba ñu yeggee ci cëppaandaw ji inspection générale de l'administration de la justice daal di nay saisir li nga xam ne mooy ministre de garde des Sceaux ministre de la justice ngir kat mu daal di antan manquement yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci moom ba tax na ci cëppaandaw ja moom dañu ko blâmer lu mooy loolee nag défense bi daal di nañuy dellu saat ci wàllu boobee ak itam jaaxlek bu lépp dogal ak fi mujj Fatmata Diop. audience bu président bu union des magistrats du Sénégal di Souleymane Teliko lu toll ci fukki waxtu lañu ko rek daal di amal moom nag ñu yóbbu woon ko ci kanamu chambre discipline bu conseil supérieur de la magistrature lañu ko doon di toppee moom moo di rek jéem a xajamal xar kanamu justice ci rek ab décision boo xamante ne dañu ko rendre ba noppi mu nekk ab violation bu ñeel statut wu magistrat yile ci noonee nag ci biir audience bi nag metti woon na loolu ndax nag ci ñaari camp yi ku ci nekk yaa ngi doon di défendre lii di sa client mel ni nag avocat yu président bu union des magistrats nekk it njiital cour d'appel bu Thiès dañoo utiliser seen ay argument ci wàllub yoon ngir mën a défendre ki di Souleymane Teliko ci noonee nag tolloon nañ ci fukk ak ñaar ay avocat commis d'office ak fukk ak ñaar ci ay magistrats yoo xamante ne ñoo plaidé pour juge Teliko mu mel ni débat la yoo xamante ne nag tàngoon na loolu ci yenn saa yi ci biir plaidoirie yi li ba ñuy joxe nag li nga xamante ne moo di rek seen verdict bu mujj bi juge yu conseil de discipline bi dañoo opté ab blâme teg ko ci ndodd seen collègue bi di njiital union des magistrats du Sénégal. Fatmata Diop ci wàllu justice la ñuy des ba léegi tribunal bu grande instance bu Dakar déglu na démb collectif parents d'élèves yi nga xam ni ñoo nekk ca groupe scolaire Dior ca Parcelles Assainies xam ngeen ni dañoo clamé woon direction établissement ba ndax ci njëlbéen dossier bi dañu ko jàppe woon irrecevable waaye ginnaaw bi itam way jur yi daal di continuer topp seen xeex boobee nga xam ni dañoo jàpp ni l'école ba daa jalgati yoon daal di sàkku itam ay firnde yu gën a leer ca wàllu boobee gën a mat itam xam ngeen ni école ba danoon laaj way juru ndongo yi 3 weer yoo xam ne dañ leen ko rafet te jànguñu ko woon ci jamono Covid-19 lu ko may xale yi duñu mën a jàngaat ci la way jur yi jële woon yëf yi yóbbu ko ci yoon ndax mënuñoo dégg benn yoon di fayeeku loo jàngalewul. ñu wax ci Covid-19 boobee itam waa RADDHO def nañu benn rapport boo xam ni génne nañu ko waaye lañ ci gis ci ay jafe-jafe ak i problème moo di ni juróom benn weer yooyee bari na lool ay bavure yoo xam ne police yi def nañu ko ci kaw Sénégal yi ak itam
yeneen xeetu anam yu bëri yu dañ cee jalgati ak doomu aadama ci ni ñu mën di xeexe Covid-19 waaye mënoon nañu bañ a yegg ci jalgati droit de l'homme Fatmata Diop wala Fatou Lay Mbaye moo ñu jàngatal boobu le rapport. Sénégal nekkul bu njëkk mu am crise sanitaire 2015 amoon na Ebola ci 2020 bi coronavirus témoin du ñu daal di yore lii di pandémie bi am na ay lajji lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama. dafa nekk àq ak yelleefu doomu aadama boo xam dañ koy jalgati ñaare du ñu def ndànk dañuy xool ñi xam ne ñoom la ñuy jox ci ndimbal yi dafa war a nekk loo xam ne day yemale. rapport bi ci wàllu nañu yore Covid-19 fii ci Sénégal ak yelleefu doomu aadama am yuñ ci nemmeeku. si njëkk yi gis nañ ñu jàpp ay nit di leen toroxal di leen dóor am na ñu dugg ba ci seen biir kër sax ay imam tànk yi nekk ci mbedd mi bu ñu leen jëlee di leen yóbbu. gis nañu ne manque de moyens yi tax na ba nga xam ne ndaw yi mënatuñu woon yalwaan mais amul moyen aussi ñu leen jox bu permettre. ngir nag fexe ba yenn lajji bañ a amati RADDHO di recommander. ñu am plan bu leer. santé publique boo xam ne ni day jël en compte ay pandémie yoo xam ne ni demee na ni coronavirus loolu amugu fi wala dañ ko war a wut. rapport bi nag dinañ ko jox njiitu réew mi jox ko société civile bi waaye tamit seeni partenaires. Fatou Lay Mbaye Diop maa ngi lay jaajëfal ba tey ci wàllu xibaar yi ñu wax rek ci beneen jafe-jafe boo xamante ni bi itam nemmeeku nañu ko ci rapport boobee nga xam ni waa RADDHO génne nañu ko tey sàkku yu mel nii bu amatee ñuy sàmmanteeg ak wareef ak yelleefu doomu aadama quel que soit lu situation mën di metti Sonacos moom liggéeykat ya fa nekk boo sàgganee daañu dem grève wala ñu ëpp ci ñoom daañu dem sax chômage. li ko sabab mooy Sonacos boobee bii campagne bi ubbeek léegi du benn doomu gerte boo xam ni jënd nañu ko bu doxul nag ay téeméeri père de famille ñoo nar a ñàkk seen liggéey Abdourahmane Diallo. même pas benn doomu gerte ca Sonacos bu Ziguinchor loolee depuis ndorteelu campagne de commercialisation bu gerte bi. fii Ziguinchor benn camion ñëwagu fi. altine bale la ubbi ba altine bi te loolu moom mosuñoo dal. liggéeykat yu Sonacos di tuumal chinois yi ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw bii la jafe-jafe bu ñuy dund Samuel Ndour di secrétaire général national bu syndicat des corps gras bu Sonacos. gan yi ñu ñëw wàcc ba ca biir kër ya. jënd gerte gi bàyyi ñu loxo neen. bu fekkente ne bi la situation wéy na bëri na ci ay pères de famille nga xamante ne dinañu retrouver wu ci chômage technique. war naa mot presque 6000 emplois menacés au niveau de l'industrie huilerie. te loolu buñ ci saganul doomu sénégalais yooyu dañuy ñëw dugaat encore ci biir chômage. porte-parole bu syndicat des corps gras bu Sonacos moom di dénoncer ab politique politicienne Ibrahima Diallo. kii liggéey te du politique du am dara nañu bàyyi wax ju bari ji politique bari na ñu jublu ci développer réew mi. ci kanam yi les menaces yu bëri lool yi nga xamante ne mu ngi taxaw ci seen diggu bopp liggéeykat yu Sonacos bu Ziguinchor fas yéene doxu ñaxtu ngir autorité yi mën a bàyyi xel jafe-jafe yi ñu jànkonteel la Abdourahmane Diallo di jokkoo ak yéen ca Ziguinchor ngir Zik FM. Abdourahmane Diallo diwaanu Mbour la ñuy dem ay jàngalekat ñoo fa doyul ba tax na Union démocratique des enseignants du Sénégal du UDEN dénoncé nii dëkk bu toll nii am ni ay jàngalekat yu manqué nii mënta jëm kanam moo tax ñu am benn ndaje ñoom bureau exécutif national ak responsable yu section bu UEF 1 ak 2 foofu ci diwaanu Mbour ngir dénoncer situation bu école bi foofule ci ñàkk ay jàngalekat Abdourahmane Gueye ñu teewlu ko constaté gum mooy que ne école bi tey commencé na am ay jafe-jafe yoo xam ne il faut que ñu xool nuñ koy saafara mooy dem nañ si école yi li ñu njëkk a jaaxal mooy kenn takkul masque si élèves yi loolu problème la. ministre bi dafa jëloon engagement ne dina matale masque yi mat na mais dañoo gis ne si terrain bi mooy masque yi matul te xale yi table banc yi dafa manqué mënuñoo toog par benn par ñaar ñooy toog par ñett kon nag loolu tamit gouvernement bi war na xool nu mu koy saafara ba nga xam ne feebar bi tey buy defar tax mu dellusiwaat du mën a law gis nañ ne Mbuur nag jàngalekat yi def fi manqué ba dañu tëj sax ay classe wala boog bu dee élémentaire bi dañuy fab benn jàngalekat muy jàngale ñaari classe Abdourahmane Gueye jiite UDEN na foofee ci diwaanu Mbour Fatick bi école ubbeek léegi bari na lool ay élèves yoo xam ne jàngiwuñu ci ay dëkk yu mel ni Neeraan Tataguine Séeréer ak Jaxaw dara sababu ko lu dul waajur yi amaguñu xaalis bu ñu mën a inscrire seeni ay doom ak jënd leen ay fourniture ndax ci jamonoy récolte la ñu nekk ku jaayul gerte jaayul dugub mënoo am loo fayale sa doom mu jàngi mi situation bu doy waar reportage Aline Badara Sonko. ci jamonoy mbas bi ñu nekk nii te waajur yi bëri seen doole jotul seen gannaaw ngir ñi mën a jëndal seen ay doom ay fourniture scolaire association bi ñu duppee soutien en milieu rural et urbain moom nag dafa yëkkati ay kit scolaire jagleel ko dëkk kaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci Jaxaw Sine Neeraan ak Tataguine Ibou Ba mooy coordonnateur bi les association.
kit scolaire ñun tamit comme daaw demoon nañ fa ren aussi ñu demaat fa parce que gis nañ besoin bi que ñoom presque seen cas dafa xaw a critique moom moo tax ñu dem fa gën leen aussi jàppale ci loolu noonu te ñoom tamit ñu ngi koy rafetlu fépp fu ñu dem bu ñu waxee sa xol dafay tooy sax. association bi nag yemul foofu ndax lépp li nga xamante ne dafa jëm ci koppar bi tukkee ci njàngum xale yi moom moo ko daal di subventionné. am lu ñu doon viser la bi ñu fay jàngee ne tey yàlla ñu ngi koy ñaan tey mu dem ba am lum ñu jox loo xamante ne ëllëg dinañ mën a retourner si waat fi nga xamante ne fi lañ juddoo yaroo fi tey. ba yàlla def li mu def tey ñu mun leen dimbale. ci biile cérémonie njiital association bi daal dina fay annoncé benn projet mooy ubbi ab centre d'accueil bi nga xamante ne dañ koy amal ca diwaanu Fatick. Alioune Badara Sonko Fatick Zik FM. Alioune Badara Sonko maa ngi lay jaajëfal présidente réseau ànd liggéey ca Parcelles Assainies ni bu jigéen ñi ñaax seeni ay doom ngir ñu def immigration clandestine am ndaje lañu doon amal. ñu dem ci diwaanu Mali li nga xam mooy camp bu force étranger ak Mali yi nga xam dañu viser li nga xam ni mooy Menaka Gao ak Kidal nekk ca bët gànnaaru Mali ci altine bi 30 novembre nga xam ni soqi nañu ay sox ci seen kaw jubluwaay bi rek mooy fas yéene jàkkaarloo ak fippukat yooyu ñu wax ay islamiste tey def ay njombe yu bari na ay position force étranger yoo xamante ni bi sax installé waat nañu ngir mën a jàkkaarloo ak jihadiste yooyu la ca diwaanu Tchad itam lu toll ci fanweeri at a ngi nii daanaka démb 1er décembre Idriss Déby daal di nay jël rek li nga xam mooy pouvoir ba mu ko jëlee léegi kon démb la def fanweeri at moom Idriss Déby nekk ci bopp réew bu Tchad ginnaaw bi nga xamante ni bii kaw ko fa remplacé woon di Hissène Habré bàyyee ko na fa bàyyi ko ak réew ma. nga xam ne ay mouvement patriotique ak yeneen ñëpp ànd ci doxalin Idriss Déby ba léegi nag daal dina yëkkati nag léegi yor rang bu maréchal moom Idriss Déby nekk foofee ci bopp réew moo di Tchad. Burkina Faso congrès pour la démocratie et le progrès du parti bu ancien président Blaise Compaoré daal dinay jël acte ci résultat provisoire yi bàyyeekoo ci élection présidentielle yi nga xamante ni bi moo fa amoon te boobu le parti ñàkk ka fa nekkoon jiite waat réew ma waaye nee na ñu ngi gën di waajal li des ci seen kanam ci élection mel ni ki ay législative ngir mën a am toogaay yu baax foofee ci assemblée nationale fukki simili ak juróom moo toftalu ci juróom-ñetti waxtu. Actu Sport. Sport ñu ànd ci ak Baye Mantam Mboup salaamaaleykum. aleykum salaam El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. ñu doore ko ci ñu ngi nekk ñëw Pape Bouba Diop suba ak jàmm incha allah fii ci Dakar lu mu yéex it bu ñëw suba itam du passé aljuma. waaw loolu daal en tout cas nag la yenn ci ay sources nag xamle ne kii nag di néew ko Pape Bouba Diop mi nga xam ne nag wëju na boromam ni ki dimanche ji foofu ci France gannaaw ba mu nag amee ab feebar bu yàgg bu ko tëral la ki fi nekkoon militaire bu Sénégal daal néewam bu ñëwul ak ni ki ëllëg lu mu néew ajuma nag dina ñëw seen nag fas yéene nañ nag amal levée du corps bi foofu ci mosquée bu HLM Rufisque en tout cas daal ci information yi am moom nag dinañ ko denc ci nag wutu yaayam foofu ci Rufisque Pape Bouba Diop di fàttali nag ne wëju na borom ni ki dimanche gi ñu génn foofu ca France moom la nag jàngoro gi di Charcot moom nag moom moo ko faat foofu ca France di ñaan yàlla rek suñu borom bi jégal ko ay bàkkaaram. amin ya rabbal alamin ñu wax ci ndimbal ak jàppale gi ñu jagleel maître Augustin Senghor candidature am ca boppu CAF. waaw loolu nag démb la ministre des sports Matar Ba ak ñenn ci fi nekkoon ministre di yëngu ci wàllu moo tàggat yaram taxawal ab comité national de soutien jagleel ko nag kii di maître Augustin Senghor ngir nag mu toog ci bopp confédération africaine bu football gannaaw ba mu fësale candidature am di fàttali nag ne boobu le comité am na ci nag ñenn ci ay anciens ministres ak ministre des sports ni ki noonu ay sportifs yu mag yuñ ci nemmeeku ci noonee ñu teewlu ci kii di Matar Ba. dañu jàpp ne candidature maître Augustin Senghor nekkatul mbiri boppam mais mbiri réew mi la daje bi nag li muy wone mooy Sénégal bu soxlaa amatul position ñëpp a war a dajaloo jàppale ki nga xamante ne li muy yóotu bu ko yóotoo pour Sénégal moo tax bi ñu waxtaanee ci suñu biir ku nekk wax yéeneen ku ne it wax fan la war a mën a taxaw pour jàppale maître Augustin Senghor fii ñi fi nekk yëpp muy ñoom El Hadj Diouf ak képp ku nekk ci wàllu tàggat yaram Amadou Diaba Balla Dieye comité olympique ku ci ne am nga koo xam ci Afrique koo xamante ne war naa mën a jàpp ci lii ñuy wut moo tax ñëpp ñu dajaloo ko tuddee ko comité de soutien kuréel la goo xam ne dañuy soutenir candidature Augustin Senghor.
ci wàllum élection kuréel gi di CAF jàpp nañ ko nag ni ki atum 2021 foofu ci Maroc ci weeru mars kii nag di maître Augustin Senghor fas yéene ci ànd ak Jacques Anouma moom mi nag ab Ivoirien la ak sud-africain bi di Patrice Motsepe ak Mauritanien bi di Ahmed Yahya président sortant bi rek di Ahmed moom nag boo moyul candidature am dinañ ko neenal gannaaw nag ba ko FIFA tegee ab daan lu toll ci juróomi at. alors ñu wax léegi ci Ligue des champions ak programme mu juróomeelu bëccëg bi tey ci ngoon. tey jii ci ngoon mooy nag avant dernière journée bi jëm nag ci Ligue des champions ci phase de poule yi ci groupe A bi 17h55 Lokomotiv bu Moscou dina ci dalal ñii di waa Salzbourg 20h nag ci diggante Atlético Madrid lay doon ak équipe bi di Bayern Munich groupe B bi 17h55 Shakhtar bu Donetsk moom mooy laale ak Real bu Madrid 20h Borussia Mönchengladbach dina dalal ñii di waa Inter bu Milan. ci groupe C bi nag FC Porto moom mooy dalal ñii di waa Manchester City loolu bu 20h jotee la doon waxtu boobu tamit foofu ci France Marseille dina ci laale ak Olympiakos groupe D bi Liverpool ak Ajax bu Amsterdam la doon 20h la Atalanta bu Bergame di ci laale ak équipe bi di FC Midtjylland di fàttali nag juróom benn équipe ñoom jot nañoo nag validé seen qualification jëm ci huitième de finale yi bokk na ci Chelsea FC Séville Juventus bu Turin FC Barcelone Bayern Munich ak ñi di waa Manchester City kon El Hadj lii moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. maa ngi lay jaajëfal bàyyi ma Anta Mbuub ñu xuus ci xibaar.